أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sini tagg yonent bi lépp lu nu ko tagg yàlla na ko suñu borom fay te nangul nu ko samaam yu baax yi la yaa dib jadd ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw samaam yu baax yi la yaa dib jadd ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw samaam yu baax yi la yaa dib jadd ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw alhamdulillahi rabbil alamin ala inayatin min ulumil xadri yàllaw yonen ba feeñ na sujjoot jub isli sant borom aras fay ko mook mbooloo ma yàllaw mboole malayka ya naan yarhamukallahu ya xayral anaami wa ya muxtaaru yàllaw malaaka yaa ko ni cas foofe ni meng ni mes war suuf si war asamaaw ngir xamle yàllaw ñu daldi dir si ni mes fàddoo ti weesu ndayam dem tabbi aljana war njënnem ya yàllaw kem tarfatalaay ni war nañ fépp fu ne balaa ne aljana lañu delloo si yàllaw magulaay ni nasifan tayyiban xatiran maxtuuxa suratihi maxtuura yàllaw bur yàlla tus ngel ko dogloon tamba diw ko mumur la dal ko waajal ko fil jannaati yàllaw waxtiran na dari xal Mustafa karaman bahran bi arfin sasi yimmin ka yàllaw wasal yana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruwa bil hayraani yàllaw déglul ma wax la fi xar baax yuy la naa saharat guddi juddu Mustafa njool Makka yàllaw keroog ba njool Makka feeñee Makka bi bisaray yawmul wilaadatil muxtaari yàllaw lama badal Mustafa niiraanuhum xamudat gaadat buhayratuhum lil hawli yàllaw seen dex ya fer na keroog seen taal ya fay na kamaj te musula fay alfahamin booba yàllaw waxay nu saawata réewum forsi gis na mu fer te musula fer alfahamin sama yàllaw diggante Hamdaana ak ñoom xuma ñépp gëlëm réewum xajam ñépp waaru yàllaw diggante Hamdaana ak ñoom xuma ñépp gëlëm réewum xajam ñépp waaru yàllaw alayhi salaatu wasalaam